بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الموصوف بكل كمال المنهوت بنهوت الجلال والجمال المقدس عن الشبيه والوسير والنذير سبحانه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الذي من مسكات نوره اقتبس العارفون ومن بحر علومه ومعارفه استمد الواصلون واختلف العلماء العاملون وعلى آله وأصحابه أنابيب أسراره وكواكب أقداره maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di sant yàlla mi nga xamee ne moom la ñuy melal ci ak mat ci bépp mat yàlla mi nga xam ne moom la ñuy melal ci ak màggaay ak taar yàlla moom nga xam ne dafa set walif nuróole ak kuñ koy gam-gam leel ak kuñ koy leneleel tudd naa ak sellam dara melu ne moom yàlla moom mooy aji dégg ga mooy aji gis ga julli ak salmal yàlla nekk ci sunu sang sunu kilifa Muhammad mi nga xamee ne ci leeram ci la ñi xam yàlla di niitoo di tànqee ci géeju ay xam-xamam ak maarifam ñi àgg ci yàlla ci lañu tëbboo te it boroom xam-xam yi jëfe seen xam-xam ci moom lañu tànqee julli googu ak sëlmal googu nag yàlla na nekk ci moom ak ñoom ak i saxaabaam ñi nga xamee ne ñooy ay tiwooy sekkereem di biddiw wi leeram ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daara ji yëpp waa daaray sëriñ Moussa Ka nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu am mbégte nag ci fan yi ñu nekk di ànd ak yéen ci téere bi ñu gën a siiwee ci Albarsanji te boroom sëriñ Moussa Ka radiyallahu anhu boroom xam-xam bu siiw boobu di shaa'ir muflix di adib di katib di historien waaye di seexub sëriñ Tuba di murabbin di muraqin bind ko jëmale ko ci siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te siira mooy jëfinu yonent bi ak jëflanteem ak ay waxam ak melokaanam ak i jaar-jaaram boroom nag mi ngi ko tuddee xilaadatul marjaan fi mawlidi xayri awlaadi adnaan loolu la ko sëriñ Tuubaa loolu la ko sëriñ Musaa Ka tuddee kon téere boobu lañ fas yéene ànd ak yéen insha allahu taala muy téere bu gànjaru muy téere bu valeuré muy téere boo xam ne dafa am maxna hissiyan wa maanawiyan téere bi dafa rëy ngir lim ay bayitam ngir limub ay chapitre waaye téere bi dafa rëy ngir li muy traité ndax dafay traité jaar-jaari ki rëy ki gën a rëy ci àddina bi ki gën a màgg ci àddina bi kookee lu jëm ci moom la téere bi di wax moo tax téere bi màgg moo tax téere bi rëy ndax téere bu ne ci kem la muy wax na loola teddee noonu la téere bi di teddee kon xilaadatul marjaan moom lañ fas yéenee waxtaan yi sëñ Moussa Ka nag waxal na boppam sëriñ Moussa Ka waxal na boppam lu tax mu way ko ak kañ la ko way moom sëñ Moussa Ka moo wax ne wa huwa nasamahu bi isni cheikh Mouhamadan al Bachir al Mbakki ibnu cheikh al Xadim li Ahmad al Mbakki sallallahu alayhi wa sallam Albarsanji ñu gën koo xam ci xilaadatul marjaan te mooy caqu jamaa
sëñ Moussa Ka mi ngi ko way ci ndigalul Cheikh Mahamadul Bachir mu sëñ Tuubaa moo sàkku ci moom mu way ko nag li Ahmad al Makki yi mu jëm nag ci wax jaar-jaari yonent bi di sallax mooy mi nga xam ne mooy Ahmad turu boobu nga xam ne moom la Alxuraan indi benn yoon te Isa tuddoon ko wax ne dana am ab yonent bu ñëw sama ginnaaw tudd Ahmad yaati min baxdiya ismuhu Ahmadu al makki yi nag ki nga xam ne mooy kajug Màkka sallallahu alayhi wa sallam téer bi ci moom la jëm boo demee ci biir wax jooju da ngay fekk sëñ Musaa Ka naan wa sammaytuhu bi qilaadati lmarjaani fi mawlidi xayri awlaadi adnaani ba mu waxee téere bi di tax mu way ko wax téere yam ci résumé te loolu danañ ci ñëw la wax ne maa ngi ko tuddee nag xilaadatul marjaan caqu jamaa ci mawlidu ki nga xam ne moo gën ci doomi adnaan ci biir lay waxee ne wa ana nasamtuhu fi aama nasasin ataala allahu umrana wa umrahu amin bi jaahi cheikh alxadim alayhi ridwanul baaxi alxadim li taalamu bi anna hadihi tarjumati katabahu naasimu almuallifu arabiyatan mu ne maa ngi way téere bi sëñ Musaa Ka nee na wa annaa nasamtu man sëñ Musaa Ka way naa téere bi di xilaadatul marjaan te mooy albasantiyu ci atum nasasin 1350 ci gàddaay bi junni at ak ñetti téeméer ak juróom fukk ci gàddaay bi kon bi sëñ bu mag bi demee ba am ñeenti at jàpp juróom ci la ko way loolu moo dëppoog bi ma ko taxqiqee bi ma ko xoolee kon sëñ Musaa Ka mi ngi way albasantiyu ci atum 1931 xam nga 27 la sëñ bi jógee 27 28 29 30 31 sëñ bi ngi fi jógee wam sa sin 1346 ci njëlbeen ka nga def 46 47 48 49 50 kon ginnaaw sëriñ bi la sëñ Musaa Ka taalif albasantiyu waaye jàpp naa téere bi bu fa fekkoon sëriñ Tuubaa jàpp naa ne dana bokk ci la ñuy gàmmoo ca njaareem ndax téere yi sëñ bi daan gàmmoo rawatina albasantiyu mi ngi ci biir téere bi te loolu dana ñëw ci kanam sëñ Musaa Ka nee na li taalamu na ngeen xam ne tarjumaan jii ki way yii te taalif ko moo ko def ci arab kon arab yu neex la sëñ Musaa Ka def ci loolu lii nag mi ngi ko def ci ab murid saadix bu ñuy wax sëriñ Daam Lo ibnu Cheikh Masamba Lo ba mu bëggee mool téere bi la ko sëriñ Musaa Ka defal loolu ci atum temps sasin 1379 ci gàddaay gi loolu lañ bind fii de wali atamallahu muraadana wa muraadahuma amin bi jaahil mamduhi sallallahu alayhi wa sallam fi xaama tax sa sin kon mi ngi noonu kon loolu mooy indi naa kañ la sëñ Musaa Ka taalif téere bi indi naa lu tax mu taalif ko léegi dinaa la ñëwal ci téere bi 38 chapitre la fanweer ak juróom-ñett ci ay buntu téere bi moom la kon gis nga ne kon téere bu riche la tur wuy na boroom te mooy jamaa xilaadatul marjaan xam nga jamaa rek dafa rafet waaye bu ñu ko defee caq nag def ko caq nag nase ko per yi rang tolloo mu gën a taarooti kon te it day la borom
téere ba waxoon xam si su ma juumul ne yonent bi